الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة المصلون، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ويقول صلى الله عليه وسلم في حديث رواه عن ربه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال الله تعالى: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ابن آدم ولم يكن له ذلك فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني وليس أول الخلق بأهون علي على إعادته أو من إعادته. وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala di ko wéetal ci wéetam ga te di ko kenneel ci kenneem ga te di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ja ji jëriñ wala ñàkk ci jaamu di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala te ñu ngi seede ne amul kenn ku ñuy roy si nu ñuy jaamoo borom bi nangu ko te gërëm ko te fay ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ànd ñun ñëpp di julli ci moom te di sëlmal ci moom ak ay sahaabam ak képp koo xamante ni nii topp nga ko ci njub bu mu indi ba keroog àllaaxira. mbokk yi, suñu selloo ci fan yi nga xamante ne nii moom lañ nekk di fan yoo xamante ne nii fan yu yàlla meroon la, mu am ci guddi goo xamante ne nii guddi gu ëpp lu ñuy mooy yàlla ci kaw suuf mooy guddi googu. comme nu ñu amee suñu jaamu yàlla ñun jullit ñi ci weeru koor guddi bi nga xamante ni moom la ñuy gën a jaamu yàlla ci guddi yépp ci année bi te yàlla gërëm ko lool kontaan ci lool, mu am guddi goo xamante ni nii mu ngi suñu kanam di guddi 31 décembre di guddi goo xamante ni bokk na ci guddi yu ñuy gën a moy yàlla ci kaw suuf. ndax lu gënoon tiis ci kaw yàlla, lu gënoon métti ci kaw yàlla ba nga xamante ne ni suuf ak asamaan ak montagne yi ba yàlla diñ ko nettali nuñ ci réagir ak nuñ ci def, yàlla di wax ne suuf tuuti mu fet xar, asamaan ci wàllu boppam tuuti mu fet doji tuuti ñu daañu moxoñoo. loolu lu rëy lépp lu ko indi woon mooy jour buñ ne yàlla am na doom.
an daaw lirrahmani walada te jaaduwut ci yàlla ku mel ni yàlla ku màggee ni yàlla ku matee ni yàlla muy wut ab doom lépp li nga xamante ne dafa nekk ci kaw asamaan wala mu nekk ci suuf lépp ab jaamam la comme nu ko waxee in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abada te borom bi subhanahu wa taala di wax ne ñooñu nga xamante ne ni ñooy wax loolu wala ñu leen ciy dimbale wala ñu leen ciy ndokkel wala ñu ciy participer ak lu mu mënta doon yàlla ne laqad ahsaahum wa addahum addan ñoom ñëpp compté naa leen xam naa ñaata lañ xam naa kan ak kan la ak ku nekk ci ñoom lan la ci def te keroog àllaaxira ñoom ñëpp dinañ teew suma kanam kenn wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan mu nekk loo xamante ne nii am na benn xadiisul qudsi bu borom bi subhaanahu wa taala di wax suñu waxee xadiisul qudsi mooy xadis boo xamante ne yenent bi daf ko soloo jëlee ko ci yàlla lu ko wuuteeg alquran mooy alquran day jaar ci jibril ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mais wax joo xamante ne dafa amal yàlla importance lool mu wax ko direct wax ko yenent bi yónneewul sax ci moom comme julli nu mu amee woon njëriñ ci moom lool nekk lu mu gërëm lool ba yónniwu ko jibril mais dafa ne na ko jibril indil yenent bi mu joxal ko boppam xadisul qudsi bi lan la ci yàlla wax lu ñu yenent bi nettali mu ne yenent bi yàlla dafa wax ne doomu aadama weddina ma te loolu waru ko woon loolu waru ko ndax ñàkk ma xam la ku ma xam dëgg du ma weddi moo tax ku ma weddi rek damay gis ne loolu waru ko woon def ndax ñàkk xam moo ko ci dugal te su ko tuubee ma baal ko mu ne doomu aadama xas na ma tuumaal na ma te loolu waru ko woon mu ne weddi bu mu ma weddi mooy lu mu wax ne munuma ko sàkkaat bés bu demee ba dee munuma ko dekkil loolu mooy weddi bi nga xamante ni weddi na te est-ce que ki nga xamante ni moo njëkk a créer dara est-ce que defaraat ko jëfe na ko suñu xoolee ñun Sénégal fii bëri na loo xamante ne ni ay matériel la yoo xamante ne ñun mënuñu koo fabriquer mënuñu koo defar mais mun nañ ko réparer kon réparer de moo gën a yomb créer yàlla mu ne man mi nga xamante ne maa créer est-ce que dina ma të ma réparer war wala ma indi war lu ma créer woon beneen bi mu ne doomu aadama xas na ma tuumaal na ma te xas bu mu ma xas mooy wax bu mu wax ne man am naa doom te loolu jaaduwutoon ci nit jaaduwul nit lu mu ñàkk xel muy tuumaal yàlla lii te man maay ki nga xamante ne ni kenn la man maay ki nga xamante ne ni képp ku am soxla wala ku am yaakaar ci man rek la mën a jublu mu faju te maay ki nga xamante ne ni awma doom te kenn juruma te man maay ki nga xamante ne ni amul kenn ku ñu may dendale wala nurule wala tëkkale walam yakul lahu kufuwan ahad mu nekk loo xamante ne nii mun nañ ci jàngataat ay wax yu bëree bëri bokk na ci moo di ne Seydina Muusa da doon wax ne yàlla dama bëggoon nga def sama jaami wala sa jaami du ñu wax ci man dara lu dul lu baax yàlla ne ko yéen Muusa loolu ngay wax sax man mii aw ma ko man mu leen sàkk sax aw ma ko man mu leen sàkk sax tuumaal nañ Jibril ci boppam tuumaal nañ ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu baax wax nañ ci moom nee nañ du wax katu dëgg kazaab nee nañ saaxir nee nañ majnun kon su nekkee ñu gën a baax ku sàkk sax nit ñi wax nañ ci moom ki nga xamante ni moo gën a baax ci lu yàlla sàkk yenent bi wax nañ ci moom kon ana kan moo mën a raw ci nit ñi amul benn yenent bu fi jaar wala ku baax ku fi jaar lu doon ne am na ay sos yoo xamante ne teg nañ ko ci deram te ñu ko doon wax xam nañ ne lu ñuy wax du dëgg ku sosal yàlla ku doy ni yàlla nga ne am na doom bi nga xamante ni moom lañ doon wax te mooy Isa ibnu Maryam yàlla ne inna masala Isa inda allahi ka masali adam xalqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun mu ne nu ma sàkkee Adam noonu laa sàkkee mu Isa benn lañ comme nu ma defaree kii ci suuf ne ko nekkal nit mu nekk nit kii tamit noonu laa waxee ab suma kalima ne yaayam na ko ëmb mu ëmb benn la ndax loolu yëpp yàlla dafay wane boppam
dafay wone sàkk nit ñi wala sàkk lu muy sàkk fu ñu koy yaakaaree ne fii rek la mun na am feneen ndax yàlla sàkk na koo xamante ne amul papa amul yaay kooku moo gën a kéemaane Isa ndax Isa sax am na yaay mais ki nga xamante ne mooy suñu maam Adama amul papa amul yaay yàlla sàkk koo xamante ne am na papa mais amul yaay mooy suñu maam Hawa mi nga xamante ne yàlla mu ngi ko sàkkee ci faaru suñu maam Adam yàlla sàkk yonent yàlla Isa mu nekk koo xamante ne am na yaay mais amul papa mu sàkk ñeneen ñi nga xamante ne ni mooy ñun ñu am papa am yaay loolu yëpp day wane ne fépp fu nit di xalaatee nit nii rek la mën a ñëwee wala yàlla nii rek la mën a sàkkee yàlla wane na ci beneen anam loolu yëpp ay kéemtaan la mu nekk loo xamante ne nii su nekkee dañ naan góor su amul rek doom du am yàlla wane na ko góor mun na ñàkk am doom am su nekkee dañuy yaakaar ne góor ak jigéen mënuñu am suñu amul rek doom du am yàlla wane na ko kon lépp looy yaakaar ne lii nii yàlla mënu ko rek yàlla wane na ci kéemtaani kon nag kii nii su waxee ne mun na dekki laat mun na dekki moo tax Isa bu mu juddoo ba ñu tuumaal yaayam bi ba ñu tuumaal ko yàlla dañu ko nettali ci alquran moo tax tuumaal képp ku ñuy tuumaal yàlla nee na lu gën a baax ci yow mooy nga noppi ba ñu tontu tuumaal googu yàlla dina la ko tontu ñu xool yenent yàlla Isa bu ko yaayam juree mu nekk doom joo xam ne amul pap bu nit ñi ñëwee ay mbokkam ñëw ne ko yaa uxta Haarun maa kaana abuki imra'a saw wa maa kaanat ummuki baghiya fa asharat ilay lan lañ ko wax ne ko yow séeru Haarun yow de sa papa sa yaay nekkutoon koo xamante ne fokkat la ko bon la woon yow ne soo indee lii nii da nga ñu jaaxal tontuwu leen ndax nit ñi suñu tegee ci yow tuuma loo mën a tontu mënoo leen tontu fa asharat ilay mu daal di joxoñ liir bi ñu ne ko yow daal da nga ñuy tooñ yow nga def li ngay def ba pare ñuy wax ak yow nga ñuy joxoñ ab liir naan moo leen di tontu fa asharat ilay bu mu ko joxonee lan la liir bi wax inni abdullahi ataani alkitab wa jaalani nabiya man de ab jaamu yàlla la te yàlla moo ma yónni jox ma ab téere yónni ma wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya mu def ma koo xam ne ku barkel la fu mu munta nekk ba pare nag mu sant ma naay julli naay woor fii ba maa ngi dund ba pare naa baax si sumay waajur bii nii ñii daal ñu toog ba si kanam ñu ne kii moom yàlla la kon kii moom doomu yàlla la Isa tontuwaa leen ci saasi wa inna allaha rabbi wa rabbukum faabudu mu ne yàlla de mooy sama borom mooy seen borom tey ngeen ko jaamu loolu de mooy dëgg ab liir bu ndaw bu doog a judd mooy wax ak gaa yi foofu kon kooku lépp luñ doon teg ci daram depuis bu mu juddoo la ko dégage te yàlla fu mu lay won ne li nga topp baaxul te amul mujjantal ñoom mujjantal mi nee na ñoom ñoo rey yàlla ci xoolal foofu rek pour rek yàlla weddi loo leen seen bopp weddi loo luñ doon jàpp yàlla suñ demee ba nga xamante ne ñu mu nekk seen yàlla ñoo koy rey te ñoom ñee ne noo koy rey te reyuñu ko sax ndax yàlla nee na wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahu reyuñu ko te tànduruñ ko mais yàlla dafa def ki nga xamante ne nii taalibeem la woon waroon ko jàmm woon ko doon ko wane place bu mu nekk bu mu demee ba yegsi fa yàlla def ko mu mel ni Isa ñu jàpp daal di ko rey kooku la ñu rey mais ba rafaahu llahu ilay moom yàlla daf ko yëkkati indi ko ci kaw yóbbu ko ci kaw ci wetam ci asamaan loolu la yàlla wax ci alxuraan te ñoom seen injiil yi am na ñoo xamante ne gëm nañ ko comme ñoom nu ñu amee li nga xamante ne nii ay ngir la comme nu ñu amee ay murit am tijaan am ibaadu ñoom tamit noonu la ñu amee ay ngir am na ci ngir goo xamante nañ ko weddi mooy protestant ndax ñoom am nañ catholique mooy bi nga xamante ne moo gën a bëri Sénégal am nañ orthodoxe am nañ li nga xamante ne mooy protestant mais soo delloo ci téere yi ci injiil yooyu da ngay gis ne ñoom ñëpp daanaka ñaar ñee ñoo ci d'accord mii ñii dañ ko weddi mu nekk loo xamante ne ñoom seen wàll bopp déggoo wuñ ci li nga xamante ne mooy seen départu pas-pas mu nekk loo xamante ne moo tax yàlla ne wala daalin mooy ñu réer ñoo xamante ne xamuñu sax fu ñuy départ wala fu ñuy teeree mu nekk loo xamante ne nii mun nañ wax ne ñun luñ ci mën a jàpp ak luñ ci war a gëm mooy lu ñu alxuraan wax
moo tax yàlla wax nag benn waxtaan def na ko Isa wa iz qaala allahu ya Isa bnu Maryam a anta qulta linnaas ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah qaala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala aalam ma fi nafsik innaka anta allaamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid mu ne ko Isa ndax yow yaa wax nit ñi nañ la jàppee yàlla yow ak sa yaay Isa ne ko déedéet musuma ko wax te su ma ko waxee yow xam nga ko ndax lépp loo xamante ne nii mu ngi si man même su ma ko waxul sax yow xam ko te man yow xaw ma ci yow dara ndax yow yaa xam lépp man waxuma leen lu dut ne nañu jaamu suma borom ak seeni borom te mooy yow te bu ma nekkee ak ñoom lii laa seede woon ci ñoom lii laa leen doon wax ci lii lañ nekkoon mais bi nga xamante ne dem nga nag ba yëkkati ma indi ma ci kaw asamaan nag loolu lu doon xew ci kaw suuf xamatuma ci dara yow yaa xamoon lu nekk ci ñoom kon nag soo leen baalee say jaam lañ soo leen bëggalee say jaam lañ soo leen baalee nag yow de ko am kattan nga te ko xereñ in tuazibuhum fa innahum ibaduk wa in taxfir lahum fa innaka anta al azizul hakim mu nekk loo xamante ni nii wax la bu doxoon ci diggante borom bi ak Isa pour rek leeral problème bii nii li nga xamante ne ni tuumal nañ ko yàlla te di wane ne nit ak dëgëram fit ak mën a sosam ak mën a tuumaal ku dem ba tuumaal yàlla ana kan lay bàyyi ku dem ba tuumaal ku doy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag nit kuy dund yaakaar ne moom mi mun na mucc ci làmmiñu nit ñi wala ci pexe nit ñi yaa ngi nax sa bopp da ngay sondu te doo ko am lu yàlla amul ci jaamam yi mooy mënoo ko am yow kuy nit moo tax bu ko Isa ñaane lii la ko wax lii yëpp nekk ay leçon yoo xamante ne nii mun nañ ko jàngat ci heure bii ñu nekk ci jamono bi ñu nekk ci xew-xew yi nga xamante ne nii moo ciy daw di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu borom bi ginji ci lépp loo xamante ni mooy defar suñu gëm defar suñu jaamu defar suñu digganteeg moom defar suñu digganteeg nit ñi loolu yàlla yor na ko te mën na ko te sëñ na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil khalq sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalu salati wa atamma taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd أيها الإخوة فإن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun lépp lu ñu am di ci taxaw di ko jàpp di ko gëm di ci participer di ci jingatu mooy lu ñu sunu alquran wax suñu yonent jàngal ñu ko ndax alquran dafa ñu woon ne képp koo xamante ne nii wax nga ne Isa doomu yàlla nga kooku nekk nga koo xam ne ku weddi te amoo benn place keroog àllaaxira lu du safar te amul kenn ku la fa mën a wàllu ñi nga xamante ne ni encore wax nañ ne yàlla yi ñett lañ mooy yàlla ji ñuy jaamu ak Isa ak yaayam yàlla nee na ñoom tamit weddi nañ ñoom tamit ay yéefar lañ te suñu bàyyiwul lu ñuy wax ak lu ñuy fësal yàlla nee na dinaa leen fi mbugal yu métti balaa keroog àllaaxira mu ne ñooñu est-ce que duñu xalaat tuub delluwaat ci yàlla te xam ne yàlla kuy jéggale la kuy yërëme la mu wax ne Isa de moom ak yaayam nekkuñu lu dul ñoo xamante ni ay nit lañ dañ doon lekk dañ doon naan xoolal ma teggin googu te kuy lekk di naan ku nekk xam na lu ciy topp mu nekk loo xamante ni yàlla ci boppam moo waxee noonu jàngal ñu ci ab tegginu wax
suñuy wax ñu mel ni ñoom te yaayam nekkoon na siddiqa mooy koo xamante ne yegg na ci ab daraja boo xamante ne lu ko teree nekk yenent rek la yeggul nekk na daraja nekk na ko ba mu des yenent moo tax Aboubacar Siddiq tamit moom tamit yeggoon na siddiqiya nekkoon koo xamante ne ni daanaka daraja yenent rek la yegg siwul lépp loo xamante ne darajaay baax la yegg na ci moom ak yaayu ki nga xamante ne mooy Isa kon nag ñun jullit ñi lii la ñu am pour gëm ko ci te nag lépp loo xamante ne ñu ngi koy def mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp nañ delluwaat suñu diine nañ gëm suñu diine nañ gëm suñu bopp xam ne loolu mooy li nga xamante ne nii moo ñuy jëriñ fii nii ci àdduna bi jëriñ ñu fee ci àllaaxira ndax lépp lu ñu participer temps yii nii ci li nga xamante ne mooy feet buy am koo xamante ne dafay xas yàlla koo xamante ni dafay sosal yàlla lu muy def lii nga ñëw di ko ci ndokkeel wala nga ñëw di ko participer wala nga ñëw sax di teewee place bu ñu koy def muy place boo xamante ne dañ ko def pour moyen yàlla ci guddi yow am nga guddi dafa cher su nekkee nelawoo ci jaamu ci yàlla amul lu ko gën a rëy mais nga dem ci place boo xamante ne dañ fay moye yàlla bañ nañ ko ba sax ñu fay moy yàlla dañuy safara la ñuy utiliser muy guddi safara façon safara bu nekk dañ ko taal ci guddi googu yow nga bëgg a fekkee loolu muy guddi waa safara mu nekk loo xamante ne nii sax mënoon nañ ci defee beneen feet wala ñu wonee ko neneen wala seen mbégte mais safara lañ koy wone ndax yàlla lépp loo xamante ne daf koy wone daf koy fësal ku am seetlu tuuti rek soo ko xoolee da ngay xam ne lii nii ay nitu safara lañ ndax ñoo xamante ne guddi yëpp dañ koy taal safara foo nekk rek di déglu ay baatu safara di gis ay safara loolu ñu koy def yow nga ne da ngay fekkee loolu nga ne da koy seetaan su yàlla meram wàccoon foofu dina la yóbbaale te képp koo xamante ni yaa ngi def seen jëf yooyu ñuy def fan yi yonent bi nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp kuy nuru ay nit ku ne xamal ne yow ci ñoom nga bokk yow ak ñoom benn ngeen mu nekk loo xamante ni julli bu nekk war na ko ragal war na ko moytu ndikoloo njabootam ndax nekk na loo xamante ni lu merloo yàlla la ba yàlla wax ko ci alxuraan wax ko ci hadisul qudsi fésal ko kon loolu rek yaakaar naa doyoon na bépp jullit bu am xel rek lii mu ragal ko mu dawle ko nga xamante ne mooy njabootam comme nu yàlla waxee yaa allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi nga xamante da ngeen gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp safara yéen ak seeni njaboot su nekkee yow kese da nga ci génne sa bopp yow defoo ci dara gi mais nga bàyyi sa njaboot yow dafa mel ni defoo dara ndax lépp lu bon lu ne comme ni nga ko ragalee ni nga koy dawee noonu nga ko war a dawalee say njaboot qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal xijaar safara boo xamante ne lu ñu koy xambee mooy ay xeer ak ay nit kon képp kuy daw na nga ko daw kon lii nii nekk loo xamante ne ay leeral la ci jour bu mel nii jour boo xamante ne nii guddi goo xamante ne nii lay bëree bàkkaar nii lay bëree bokkaale nii lay bëree mooy yàlla nii lay bëree safara ñun am nañ guddi goo xamante ne nii moom la ñuy gën a jaamu yàlla te mooy guddi laylatul qadr guddi gi suñu demee ba yàlla nattuñu mënuñu si nelaw nañ ko soppi jaamu yàlla ñu bañ ci perte bañ ko def ay moyekaay yàlla wala di ko teewee wala sax di ko seetaan wala sax di ko bigee ndax soo ko seetaanee rek mën na la yóbbaale ndax bàkkaar mën nga ci bañ a bokk mais di ko xool di ko seetaan di ko fekkee loolu dina dem ba yóbbaale sax te doo ko yëg loolu yëpp lu gën rek mooy sori ko loolu moom la yàlla di wax ne wallazina laa yashhaduuna zuur wa iza marru bil laghwi marru kirama ñi nga xamante ne fépp fu ñu defee caaxaan duñ ko teewee même su yàlla defee sax ñu jaar fa dañ fay jaar bu gaaw jàll gaaw ndax yàlla yonent bi doon na wax ne saxaaba yi soo leen rombee place bi nga xamante ne nii ñu fa nekk yàlla dafa leen alak na ngeen gaawantu te muslu ci yàlla mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la rawatina ci fan yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii mooy dëgëral xol yi mooy samp xol yi yàlla samp suñu xol ci gëm ko loolu yàlla mën na ko te yomb na ko lépp loo xamante ne nii dafay wàññi suñu gëm wala di ko yàq yàlla na ko yàlla sori yàlla woon lépp loo xamante ne dëgg la ba ñu ràññee ko xam lii dëgg la yàlla wërsëgal ñu ba ñu mën ko téye ba ñu mën ko topp lépp loo xamante ne caaxaan la yàlla nañ ko yàlla woon ba ñu xàmmee ko yàlla wërsëgal ñu mën ko sori loolu yàlla mën na ko te yàlla am na ko yàlla nañ ko yàlla defal allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha
anta waliyuha wa mawlaha fa ni'ma almawla wa ni'ma an-nasir wa salli allahumma wa sallim ala habibika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira qumu ila salatikum yarhamukum allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah. ngir dara bañ la rëcc ci suñu programme yu am solo yi bul fàttee abonné te bu abonné ba noppi nga bës cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.